asalaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 dinañ ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy jëm ci mbirum transfert ak yu ni mel waaye lu ko jiitu dañuy wax ci li nga xam ne mooy conférence de presse bi nga xam ne président fédération football bu Sénégal amaloon na ko tey jilee mu jëm ci li nga xam ne mooy coowal dàq gi ñu dàq Pape Thiaw ñoom nag indi nañu li nga xam ne mooy ay mbir ay leeral ci li nga xam ne moo waral xëy na dàq gi ak li nga xam ne mooy ñàkk a juboo bi nga xam ne doxoon na ci seen diggante daanaka bi ñu jógee ci kan ba léegi ci léewtoo bu métti bi ñu nekkoon ci wàllum yokkum fay yi nga xam ne moo doon na xew ci li nga xam ne mooy contrat bu bees bi nga xam ne waroon nañ ko signé pour mu leer Pape Thiaw mu ngi woon ci contrat ndax moom xam ngeen ne coach intérimaire la woon ba ñu dàqee Aliou Cissé bi mu qualifié voilà dañ ko signé li nga xam ne mooy contrat loolu yaakaar naa sax ñëwoon nañu ci kon mu ngi ci contrat ba bi ñuy dem ci coupe du monde bi contrat boobu nag bi ñuy dem moom la yóbbaale contrat bi nga xam ne mooy bu bees bi ma ngi ko signé fële ci Amérique ci jamono bi nga xam ne voilà ñu ngi war a jouer suñu match suñu digganteeg Norvège muy mbir yu doy waar yoo xam ne leer na digganteem ba tey ci kaw loola nag li nga xam ne moo aju ci yéextalu signé contrat bi yaakaar naa ne kii di président fédération bi ñëw na ci waaye nag lu jëm ci loolale mu mel ni Pape Thiaw moom itam am na ci lii di responsabilité bu ñu sukkandekoo ci président fédération bi la mu wax Pape Thiaw dafa xeeboon li nga xam ne moom la ñu ko bëggoon fay te mu tolloon ci 30 millions maanaam 20 millions yi nga xam ne moom lañ doon fay Aliou Cissé plus 10 millions yi nga xam ne prime de signature la woon kon Aliou Cissé weer wu jot doon na jot 30 millions léegi nag ñu gis ne comme loolu moo doon contrat wu Aliou Cissé ba mujj bi ñu jàpp ne Pape Thiaw bi mu demee ci Coupe d'Afrique bi ba gagné ko dëgg-dëgg kon mérité na ñu jox ko contrat bu Aliou Cissé boobule loolu lañ ko proposé Pape Thiaw ne moom bëggul loolu da koo xeeb moom 50 millions lay laaj par mois plus prime de signature buy toll ci suma jumul ay 400 et quelques millions yaakaar na laay dégg ak lan ay bonus yoo xam ne mu ngi waroon jógee ci maanaam bu fekkee dañuy qualifié ci li nga xam ne mooy compétition bi lay jógee ci premier tour dem deuxième tour dem ci beneen maanaam xaalis boobu nga xam ne dafay jógee ci poosu FIFA di dugg ci gafak ak Sénégal maanaam xaalis bu dugg rek moom mu am ci 1% loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne moom tegoon na ko ci taabal ji loolu nag bi mu xewee comme ki nga xam ne mooy fédération bi moom fayul voilà yooyu yëpp dañ koy teg ci taabalu ministre bi nga xam ne moom mooy fay te comme ministre bi moom juboo woon na ak fédération bi ngir ñu fay Pape Thiaw lu toll ci 30 millions par mois loola du ñu war a càmbar la xool ndax dinañ ko mën am déet daanaka ci loolu léewtoo boobu ca la ñu nekk necca ba maanaam li nga xam ne mooy coupe du monde bi yegg si signé wuñu contrat bu bees boobu léegi nag ci ngeen déggoon information bi kon bi ñu doon wax ne Pape Thiaw nee na du dem bu fekkee signé wuñu contrat bu bees bi ba nee nañu ki nga xam ne mooy président bi muy président wu réew mi njiitu réew mi moo ci mujjee dugg ne daal na dem voilà ci li ñuy wax daal dugal ci loxoom maanaam jàpp ne daal xëy na loolu yëpp dinañ ko lijjanti après léegi nag ñu ne kon ci la ñu dal di dem ci li nga xam ne mooy coupe du monde ba kon moom Pape Thiaw accepté woon na pour dem ci coupe du monde ba lan moo waral ñu dem ba ca coupe du monde ba ñu joué contre France ñu dóor ñu après mu takk fédération bi taxawal pour ñu signé contrat ba fële ci Amérique loolu nekk loo xamante ni lu jara waxtaanee la maanaam ñun ay xel la ñu yor di xalaat faruñu ak Pape Thiaw faruñu ak fédération bi dëgg la ñuy faral ndax démb def nañ vidéo défendre ko te la ñuy waxoon joguñu ci ndax ay jaloor la yoo xam ne yu mu def la ràngaluñu ko fi dara loo xam ne defu ko fi équipe bi nekkoon na ci jafe-jafe mu am fu mu jaar ak ñoom bu yóbbuñu coupe du monde yóbbuñu coupe d'Afrique gagné coupe d'Afrique yooyu yëpp ay jaloor la yu mu fi def jarul ñu ci ñëwaat wax nañ ko démb kon xëy na ku dégg vidéo démb da ngay jàpp ne dañu far ak moom mais li ñu jot a dégg tey bu fekkee ne lu am la te loolu kenn rek moo mën a génn wax ndax am na wala amul tamit Pape Thiaw duñu toog fii dégg nga maam di ko layal bu fekkee lu am la man damay jàpp ne dàq gi jaadu na ndax mënul nangu loolu yëpp dem ba ca ba Amérique ba noppi mu ne dañuy signé foofa contrat bi force wala du yóbbu équipe bi ci li ñu wax mooy maanaam bi ñuy joué suñu match contre France ñàkk ko nga lay nekk ci naqar ñuy waajal suñu match contre Norvège muy match boo xamante ni bu ñu amoon soxla la yàppoo ne war nañ ko mën a gagné xaar ba match bi des ñetti waxtu Pape Thiaw ne du dem yóbbu équipe bi maanaam du toog ci banc bi pour coacher équipe bi ci match boobule bu fekkee signé wuñu contrat bi loolu nekk chantage boo xam ne ni maanaam bu doy waar la te loolu képp bu fekkee lu am la loolu jaaru na pour ñu dàq Pape Thiaw benn boobu laa ci ñëwagum lan moo tax mooy moom jamono boobu mu ngi ci contrat il faut ñu fàttali loolu Pape Thiaw booba ñuy waxee ak yéen mu ngi woon ci contrat ndax contrat bu njëkk ba jeexul woon waaw ndax maanaam ndax da ngeen ma war a yokkal wala duñ la yokkal est-ce que loolu war na mën a tax yow nga ne doo def sa liggéey te fekk yaa ngi ci contrat jamono bi yéen a ngi dégg coowal Vinicius Junior ak Real Madrid bi nga xam ne moom la def ci contrat bu fi mu ne matatul at ay weer la te boobu ba léegi ñu ngi waxtaan jubawuñu te ñu jàpp ne mën na mujjee ji nekk sax agent libre bu fekkee signé wuñu contrat bu bees ba est-ce que loolu moom jox na ko doole mu ne footballatuma fekk signé lañu ma contrat bu bees aha kay joxut ko benn doole parce que dafa war a continuer jouer ndax mu ngi ci contrat bu njëkk bi jeexagul bu demeen ba contrat ba jeex tàkk na bu ko neexee mu làkk ndong ne def ma dara mais naka la Pape Thiaw di demee ba ci coupe du monde ba ñu war a jouer suñu diggante ak Norvège 3 heures de temps avant match mu ne demul te fekk mu ngi ci contrat
mana loolu daan yu méttee métti moo ko ci waroon a fekk bu fekkoon ne sax dafay wéy di tàggat li nga xam ne mooy équipe bi moo tax ma ne loolu képp na tax ñu dàq ko ndax daf ñu doon abandonné ci jamono boo xam ne mën nañu jàpp ne confiance ak kóolute la ñu am ci moom ba noppi mu joxante kàddu diggante ma njiiti réew mi mënul dem ba foofu bëgg a abandonné équipe bi te ki nga xam ne mooy président fédération ci li ñu wax mooy bu fekkoon ne juboo amul maanaam ñoom nanguwuñu woon signé contrat ba la ñu bawoon xel mooy directeur technique bi mooy mujjee yóbbu équipe ba coaché leen ci li nga xam ne mooy match boobu te loolu doon na doon gàcce bu rëy rëy kon nit ki mënul nekk ci contrat ba noppi dem ba am match bu toll noonu ba noppi nga ne doo dem coach ci équipe bi parce que lan dañ la war a yokkal sa xaalis te yokkalaguñ la ko nga takk taxawal chantage équipe bi ne wala bokk fédération bi ne da signé contrat ba ci li président fédération bi wax ca la mu wax laay sukkante ko ba tey mu nangu ñu mujjee nangu signé contrat ba lépp loo xam ne papier wax na ko rek mu ne ko waaw baax na lu mu ko wax rek mu nangul ko pour rek yombalal ko liggéeyam ba ci la ñu mujjee signé li nga xam ne mooy contrat ba waaw bu fekkee loolu am na xam nga wax naa ne benn toj-toj dèjà am na muy lànk gi mu lànkoon du coach ci équipe bi loolu mën na doon rek jàdd na pour ñu dàq ko ci koo xam ne ñu ngi lay fay jox la contrat di la fay ñu wax waxi yokku rek nga ne doo yóbbu équipe bi fekk fayuñu la wala yokkaluñu la contrat bu bees bi ma ne loolu jaroon na dàq boobu benn la ci dinaa ñëw ci beneen bi mooy li nga xam ne moom la junj ci waxam nga xam ne boo xoolee daanaka daf ko xaw a tënk te mooy lan dem na ba xam ne amatul li nga xam ne mooy autorité ci li nga xam ne mooy groupe bi maanaam mu jàpp ne daal li nga xam ne mooy joueurs yi am na ci ñoo xam ne dañoo amoon li nga xam ne mooy doole bu rëy rëy ci li nga xam ne voilà mooy aw doxalinam ci mooy choix yi muy def am na ci joueurs yoo xam ne ñëmawut leen a convoqué président fédération bi wax xam nga bu fekkee ne kum neex rek wax loolu maanaam kenn jógee fële wax ko mën nañ jàpp ne voilà kii ay waxam rek lay xamee président fédération bi du ñàkk am na lu mu xam bu dee bay junju ne joueurs yoo xam ne maanaam ñëmawut leen a convoqué ndax lan ay joueurs yu ne ci biir tanière bi ak joueurs yoo xamante ni dégg nga maam sélectionné nañu leen ba mu yàgg ñu wàññi leen te loolu mu ne loolu dafa am lu ko waral beneen bi mooy lan mooy joueurs yoo xam ne dañuy ne ci biir terrain bi te duñu leen génnee mu ne xëy na am na ci joueurs yoo xam ne sax dañuy jouer te duñu leen maanaam ñëmewuñu leen a génne noonu la ko waxee wala kuy jouer te ñëmewuñu laa génne moom mu nekk coach mu ne te am joueurs yoo xamante ne ñëmewuñu leen a dugal waa loolu naka lay convoqué ab joueur ba pare te ñëmoo ko dugal xanaa ne ko coach ma ne boobu itam kese jaroon nañu dàq ko ndax coach boo demee ba nga xam ne yow ñi nga xam ne ñoom ngay convoqué di leen jouer loo yilifatoo leen ndax ñoom ñoo la yilif ku bëggut a génn wala deful signal pour génne ko doo ko génne am na ñoo xam ne ñëmewoo leen a génne te président fédération bi wax loolu am ñoo xam ne ñemewoo leen a dugal président fédération bi wax loolu am ñoo xam ne ñemewoo leen a convoqué loolu xam naa Kaaw Malang Sarr moom lay junj ak ñi nga xam ne convoqué nañu leen ba mu yàgg ñu wàññi leen te loolu xam naa Moustapha Mbow la ci jublu te mu gënoon nekk ci forme foofu Koulibaly def benn njumte Koulibaly def fi juróom benn njumte mbaalu ko ëpp loolu la doon junj ma ne boobu itam kese jaroon nañu dàq coach bi yii nag moom laa wax ne ay toj-toj la yoo xam ne maanaam yooyu kese jaroon nañu dàq ko mais ba léegi président fédération bi wax na yeneen i mbir bokk na ci lan bi ñu demee foofu la ci États-Unis ki nga xam ne mooy coach bi moo tax ñu changé hôtel maanaam bi ñu demee dañoo xool hôtel bu baax a baax ñu dal ca hôtel booba la nag nee nañu sax FIFA moo ko approuvé ñu daal di fay dal waaye nag ki nga xam ne mooy coach bi moom mu xool de moom na gisul ne moom bëggul hôtel bi daal moom bëggut ko voilà dama jàpp ne mbooloo mu jógee Sénégal ba yegg foofu coach bi ne moom bëggul hôtel bi moom képp tax ñu toxu ba moom moo wut hôtel bi nga xam ne dégg nga maam moo ko gënal ba mu gis bi nga xam ne bëgg na ko voilà ñu fekk ko ci bëgg-bëggam boobu toxu ci hôtel bi nga xam ne moom la bëgg moom te président fédération bi ne loolu yëpp mu ngi ko doon def pour rek bëgg maanaam coach bi bañu am benn jafe-jafe ci liggéeyam maanaam lu mu bëgg rek mu fekk ko ci xam nga loolu tam beneen affaire la dinaa ñëw léegi ci responsabilité fédération bi ci loolu nee na hôtel ba bañ ca demee sax maanaam même fu ñu teg seen i bagage sax amuñ ko ndax xat waa dañ ko mujjee accepté ndax coach bi mooy ki nga xam ne moo ko tànn am na nag ñeneen ñu génn wax ne hôtel booba sax de daanaka mën nañu jàpp ne dëjukaay la ndax hôtel bi ci pegg ay armeel la nekk wala ñi nga xam ne ñoo war a rob seeni néew ñoo fay faral di dal ak yu nu mel am na ñu wax loolu mais yooyu yëpp duñ ci sori mais daal pour wax ne moom moo tax équipe bi ak délégation bi yëpp tuxu jógee ci hôtel ba ñu nekkoon demaat ci beneen hôtel te ba ñu jógee nee nañu bañ moo gën fuuf ba nga xam ne coach bi tànn na ko te moom choix wam la moo tax ñu defal ko loolu président fédération bi moo wax loolu ba tey moo tànn terrain ba ñu doon entraîner voilà loolu nag nekk na loo xam ne sax xëy na coow mën na ciy bañ a bëri ndax comme mooy coach du ñàkk loola moom comme international la woon football na voilà am na expérience te it mooy jiite équipe bi côté boobu xëy na mën nañ ko cay dooleel pour mu bañ a am benn lay bu fekkee ne dafa résultat mu fekk ko ci loola ba tey waaw loolu yëpp ak yeneen yi nga xam ne junñu na ko ndax conférence de presse dafa xaw gudd point yu bëri la laal dama xam ne yooyu yëpp fekkee ne defal nañ la ko ba noppi yemuñ ca dégg nga maam ñu dem ba yegg ca match ya nga joué benn match ñu dóor la nga taxawaat na beneen bi fekk signé wuñ contrat bi doo dem ca stade ba voilà ma ne loolu sentence la boo xam ne deful ko fédération bi mais ñun Sénégal yëpp la ko def ndax équipe nationale bi fédération bi moomuñu ko ñun ñëpp ko moom kon lépp loo xam ne moom Pape Thiaw mos na ko fi def ci lu baax ba taxoon ñu taxaw di ko défendre tey yi nga xam ne dégg nga maam tuumaal nañ ko ne moo ko def bu fekkee lu am la dëgg-dëgg man amatuma yërmande ci dàq bi nga xam ne dàqoon nañu ko te duma taxaw mukk di ko défendre maa mbay setal ab deram ndax la ñu wax moom dégg na ko comme xëy na nit ñëpp ni ñu ko déggee bu dul dëgg na def conférence de presse nit ñëpp génn weddi waaye wax li nga xam ne moo fa xew feek loola amul nag nañu jàpp ne kon ñii li ñu wax dëgg la
bés bu ko weddee su boobaa xëy na dinañ ci ñëwaat mais lii ñu wax ne ma ne bu fekkee am na benn bu ci nekk rek jar na pour ñu dàq ko ndax nit ki mënoo wax lépp loo laaj ñu jox la ko li mu laajoon yépp defal nañ ko ba def yoo xamante ni sax xëy na jaaruwul defoo ay résultat ba noppi ñu wéy di la fi bàyyi loolu mënul nekk mais nag dem ba nga xam ne amoo li nga xam ne mooy benn doole ci groupe bi ba maanaam yenn joueurs yi bu ñuy football bu ñu deful match ñemewoo leen a génne yenn joueurs yi ñemewoo leen a convoqué yenn joueurs yi ñemewoo leen a dugal loolu lu grave la beneen bi mooy li ma wax léegi abandonné bi mu ñu naroon abandonné te loolu nag nekk loo xamante ne mën naa jàpp ne gàcc bu rëy rëy la naroon gàcc international bu fekkonte ne loolu am na te loolu yëpp ba muy am boobu mu ngi ci contrat man loolu moo ma ci jaaxal koo xam ne yaa ngi ci contrat ba noppi lànk ne doo yóbbu équipe bi loolu maanaam fu mu ko teg man loolu moom moo ma jaaxal ci boppam contrat bu bees bi signé guñ ko lax nga ne doo dem léegi contrat bu njëkk ba noo koy def yaa ngi ci contrat di jeexagul dama ne yooyu yëpp ay caaxaan la yoo xam ne maanaam bu fekkee ne noonu ni ñu ko waxee noonu la amee Pape Thiaw ni ñu ko tuumaale noonu la amee ma ne kon dàq bi ñu ko dàq jaadu na ndax kat man mënuñu yor suñu équipe bi koo xam ne maanaam joueurs yi ñoo koy conditionné kan mooy dugg ak kan la ñuy convoqué kan mooy génn ku dul génn loolu jàpp naa ne bu fekk loolu moo am dëgg-dëgg Pape Thiaw na dem fu mu xam mu jëm président fédération bi dem na ba wax ne sax même Cheikhou Kouyaté parce que journaliste yi ñoo ko laaj Cheikhou Kouyaté bi nga xam ne mu ngi woon ci groupe bi Pape Thiaw moo ko sàkku te fekk na nee na délégation bi déjà fees na voilà moo tax mënu woon bokk ci délégation officielle bi waaye mu nangul ko maanaam lépp lu mu laaj rek moom daf ko noonu acca baax na lu mu ko wax rek mun a waaw mais loolu yëpp mënuñ la ko defal ba pare defoo ay résultat ba noppi ñu wéy di la fi bàyyi waaye nag li ma wax ne moom ci gën a naqari mooy nim ñu naroon def ak li nga xam ne mooy ñàkk baat gi mu ñàkk baat ci li nga xam ne mooy groupe man lii mooy sama gis-gis ci li nga xam ne mooy conférence de presse bu jàngat bii laa ci am la ñu ko waxal bu fekkee am na ci lenn benn tomb bu dul dëgg moom mooy génn weddi ko contrat ba nag signé nañu ko kon xëy na la mu bëggoon am na ko mais ñun li ñu bëggoon amuñu ko ndax amuñu résultat mais teewul ñu ngi ko doon muñee Coupe d'Afrique bi nga xam ne gañe na ko fi bu yàggul ñu baal ko mais li ma gis mooy lan moo tax Aliou Cissé gañe fi li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique yóbbu ñu ñaari yoon Coupe du Monde ñu koy jox salaire boo xam ne buñ ko boolee ak loolu ñuy tuddee prime de signature ba ak lépp par mois dina toll ci 30 millions te moom mu def loolu yépp Pape Thiaw bi nga xam ne benn Coupe d'Afrique la ñu gañe la gum yóbbu ñu benn yoon Coupe du Monde moom mu bañ na du jël li nga xam ne mooy salaire boobu man loolu daf ma jaaxal pour lan vraiment jàpp naa ne salaire bi ñuy mujjee jox Aliou Cissé boobu na pour Pape Thiaw parce que li Aliou Cissé jotoon def moom defagu ko waaye am na ci droit ne man xëy na loolu dama koo xeeb mais amul benn droit bëggoon ñu abandonné comme ça en tout cas loolu moo tax ma ne dàq bi ñu ko dàq bu fekkee dañuy wax nii na noonu la amee na dem fu mu xam mu jëm ñu wuti keneen waaye nag li may wax foofu mooy fédération bi am nañu responsabilité ndax comme li ma wax léegi mënuñu ànd ak ki nga xam ne mooy coach bi bëgg lu ko neex ba tax lépp lu mu wax rek ñu ne ko acca ñu fekk ko ca naka la nañ yóbbee équipe nationale bi naka la ñuy àndee ak groupe bu toll nii joueur professionnel nekk ci ay équipe yu mag dem tànn hôtel boo xam ne FIFA moo ko tànn wala moo ko approuvé ñu dal ca ñu topp Pape Thiaw ci ay caprice am ba tax fu mu leen yeneen rek ñu jëm fa ba génn foofu dem ci beneen dal ci beneen hôtel boo xam ne nañ jàpp ne xëy na nam war a melu ko loolu fédération bi am na ci responsabilité ñoom loolu mënuñu ko bañ jël nañ lépp teg ko ci ndoddul Pape Thiaw mais ñoom itam loolu am na ci responsabilité parce que ñoom ñooy kilifa yi ñoom lañu dénk football bi waruñu koo topp ci lu ko neex wax na sax ba yegg ci match bu ñu waroon jouer suñu digganteeg Corée du Sud ci wàccaay li nga xam ne mooy Coupe du Monde ngir waajal suñu bopp moom mu nangu directeur technique nangu Pape Thiaw ne match boobu duñ ko jouer mu bàyyi mu yooyu yëpp booy xool ay caaxaan la te moom li mu ci wax mooy li mu ci jublu woon mooy bëgg rek mu nekk à l'aise voilà xool ni mu bëgg a waajee Coupe du Monde am nangam pour mu bañ a am benn jafe-jafe mais mbirum hôtel ba ñuy dal ak lekk yee ñuy lekk ak li ci bari c'est responsabilité la loolu tam mënuñu ko bañ en tout cas loolu moom du ma ci sori li ma wax rek bu fekkee ne la ñuy wax am na lenn lu ci doon dëgg Pape Thiaw moo koy dégg dina ko génn wéeru ko boppam lépp lu mu laaj nee na jox nañ ko defal nañu ko même contrat bi bëggoon poser problème sax bi mu leen chantage takk leen taxawal signal nañ ko ba noppi defut ay résultat yemul ca amatul li nga xam ne mooy confiance ci ñoom jubootuñu ko fii bàyyi waaye man li ma wax rek ñaari naqar yi ma am wax naa ko waxaat ko li ñu gën a ñor mooy suñuy équipe bi tey na mbirum xaalisam ak yu ne mel loolu seen affaire la amul benn droit ne ci contrat bu noppi bëgg a abandonner suñu groupe rawatina ñàkk autorité yi nga xam ne amoon na ko ci li nga xam ne mooy groupe am ba mënatul yilif kenn ba yenn joueurs yi mer gedd loolu nag jàpp naa ne influence bu yenn joueurs yi am ci li nga xam ne mooy yenn dogal yi moom la ñenn ñi mënul woon supporter ba tax ñu mer kon dem gi moo gën li ma ciy yokk mooy fédération bi nañu dimbale rek ñu indi ñu coach boo xam ne bu qualifié la bu am xam-xam ndax bëgg lu yomb ak bañ a fay yenn salaire yi warul tax mukk ñu indi fi coach bu yomb muy jéemee ci suñu équipe bi bu ñu ko defee dinañ ñu tooñ ndax déjà rek ñu commencé tàmbali dugg ci crise loolu nag ay décision yu dëgër këcc ci mooy tax maanaam yëf yooyu ñu mën ci génn ginnaaw nag mujj ngi ne faw am ay coppite yoo xam dina am ci doxalin bi même fédération bi sax ca na muy doxee dina am yu bëri yoo xam dina soppeeku ñu xaar ba xam ya coppite lay wax noonu ñu ko xaar mais coach bi moom nañ ñu dimbale rek parce que bu ñu fi indee benn xuufement ñàpp it waaye nit ñi dal seen kaw ndax déjà seen diggante ak sénégalais yi neexul am na ñuy wax naan sax ñoom ñëpp dañ leen fi war a jëlee waaye ñu bëri ñuy wax loolu xëy na amuñ lu bëri lu ñu xam ci wàllum fédération ak ni muy doxe fédération bokkul ak ab coach wala kenn koo xam da nga ko jël nii rek dégg nga maam di ko fay comme ça ba bu la neexee tey nga fal ko suba nga dàq ko déedéet ñoom mandat la ñu leen jox 4 ans la am na sax du ci nguur gi di
duggee di ci jéem a xóotal bu ko FIFA yëgee mën nañu indi sanction yu métti teg ko ci kaw Sénégal mën nañu dem sax ba ñu leen di disqualifier ci yenn compétition ba dootuñu mën a dem dootuñu mën a participer ci coupe du monde mënatuñu dem ci li nga xam ne mooy compétition CAF yeeg yu ne mel loolu yëpp mën nañu dal dafa nekk li nga xam ne mooy benn organisation boo xam dañ leen war a bàyyi ñu demal seen bopp maanaam nguuru Sénégal leen rek la mën a def mooy jox leen doole leen mais bu amoon benn loxo wala benn influence boo xam ne def na ba mu fes ci ne nguur gi ñooy def di dindi même fay gii ñuy fay li nga xam ne mooy coach bi sax warul nguur gi fédération bi ñoo war a fay coach loolu looy tax ñu mën a am baat bu baax a baax ci li nga xam ne mooy doxalin wi lay abal bët nag léeg-léeg bu ko neexee mooy la fii ngay xool moo tax fay gi nguur gi fay coach sax mën naa jàpp ne xëy na daf koy def pour doole mais loolu yëpp mën na ñàkk man dama jàpp ne nguur gi sax dafa waroon a arrêté loolu xaalis boobu muy jël di ko fayee coach su beek di ko jàppalee fédération bi ci li nga xamante ne mooy équipe nationale bi nañ ko jël def ko ci footballu réew mi xool ni ñuy développé li nga xam ne mooy footballu réew mi ay infrastructure ak yeneen fédération bi nañu uti ay sponsor ngir fay li nga xam ne mooy seeni coach comme ni ko Samuel Eto'o defee quoi pas mën nañ ko ndax am nañu joueurs yoo xamante ni sponsor bu ñu bëgg bitim réew mën nañu ko am joueurs yi siiw nañu am nañu tour te ci club yi mag la ñu nekk te it ñu ngi def ay résultats Afrique fii kenn mënuñu fi kon yaakaar naa kenn mënu fi am sponsor boo xam ne Sénégal mënu ko am loolu seen liggéey buñ ci liggéey mën nañu ko te loolu yëpp buñ ko amee yaakaar naa ne buñ ko doon def lii yëpp du am voilà loolu moom jàpp naa ne ñoom ñoo ci war a liggéey feek defuñu loolu nag xëy na ni ñu bëgg a doxee ak seen tey ak bakkan loolu su boobaa mën na ñàkk coach boo waxal balaa nga naan waaw da nga xaaral ma dem tàggoo ministre bi ba pare max ndax mën na ko fayam déet yow bu la wóoree ne coach bi mën na sax li muy def bu neexee ministre bi mën a jëluma ko parce que moom mooy fay moo tax caaxaan yooyu dañ cee war a génn ñu ngi xaar Pape Thiaw ba xam li tax dina ci tontu waaye li ma wax rek bu dee dëgg la dàq bi jaadu na te man ànd naa ci ndax ay toj rek lañu fi wax yoo xamante ne dégg nga maam def na ko te loolu yëpp maanaam bëgg ay koppar xëy ni moo ko yóbbee mbir moom xëy na dinañ ci ñëwaat ñu ñëw ci wàllum transfert Malang Sarr bi nga xam ne dafa jógee fële ca Lens nga xam ne contrat am jeex na fa ndax nangugul woon signé li nga xam ne mooy contrat bu bees club yu bari di ko topp Real Sociedad bokk na ci ñi nga xam ne jamono bi ñu ngi ci ay tànkam bëgg ko signé moom kooku di Malang Sarr fexe na nag ba bokk ci équipe type boo xam ne moo ngi ca Ligue 1 ba maanaam ci meilleur défenseur yi la bokk waaye itam yóbbu Lens ci li nga xam ne mooy Ligue des champions ba waaye jamono bi Olympique Marseille ak ñii di waa Real Sociedad bokk na ci club yi gën a mag yoo xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel ñu ngi bàyyi xel kon kooku di Malang Sarr bu dee Nicolas Jackson moom kii di Xabi Alonso nee na mu ngi koy xaar dina ànd ak moom ci li nga xam ne mooy pré-saison yi ñu war a amal ca Asie kon Nicolas Jackson dellum ci Chelsea ak coach bu bees bi ubbil na ko bunt Chelsea nag dañ leen di fàttale moom demul Europe kon Jackson condition ya mu fekkoon Chelsea ba muy jógee Villarreal loola la leen fekkaat mooy biir Angleterre rek la ñuy joué ren fa la leen fekkoon jël leen yóbbu Europe ñu qualifié Conference League mu ànd ak ñoom dem Conference League gagné leen ko yóbbuwaat leen Ligue des champions loolu lépp moo ko def waaye ba ñu yeggee ca ñobaxtal la dañ ko wor loolu mooy dëgg Chelsea dañoo wor Jackson daf leen jëlee ci suuf yéegal leen ba ñu dem Europe gagné Coupe d'Europe jógee fa demaat Ligue des champions ba ñu dem Ligue des champions na ko duñ la yóbbu ca la ko coach ba wor seppi ko ni weñ ci soow yóbbul ko woon sax ci ay pré-saison looloo ko yóbbu woon Bayern na gis ngeen dégg nag nekkaat nañu ca suuf coach ba amul lu muy bañ dina ko jël ànd ak moom dem ca pré-saison ya waaye li ma jaaxal mbaa duñu dem ba yegg fa ñu yeggoon ñu waraat ko du même coach de en tout cas mais xibaar bu am solo la loolu li muy tekki mooy ba tey jii nii am na chance des Chelsea bu ko bëggee xëy na bu fekkee bëgg na dem nag du ñàkk mën nañu ko jaay mais Xabi Alonso nee na mu ngi koy xaar ndax yàkkamti na sax lii ak moom Lucas Digne dafay delluwaat Paris Saint-Germain ancien joueur Paris la moom nag kon Paris dafa dal di fay li nga xam ne mooy clause libératoire am boobu nga xam ne ñu ngi koy xeema ci 10 millions d'euros voilà moom Lucas Digne bii nga xamante ne international français la nekk ca li nga xam ne mooy coupe du monde ba voilà di fa def jaloor yu am solo jamono bii dafa foqati li nga xam ne mooy place ba di fa def jaloor yu am solo Paris Saint-Germain kon mujjee na ko signé voilà wala boog dina ko signé ndax déggoo am na ba noppi li des rek mooy ñu xaatim contrat ba bu ñu sukkandekoo taskati xibaar yi gars yi loolu moom nekk na loo xam ne kii di Fabrizio Romano moo ko dal di xamle Chelsea football club nag ki nga xam ne mooy Garnacho moom du bokk ci pré-saison ya moom dal nañ ko ciy génne Alonso la mu wax mooy jamono bi am na ay club yu muy waxtaanal club yooyu bëgg nañu ko te njorta na ne dinañ ko jaay moo tax moom bokkul ci li nga xam ne mooy squad bi Chelsea ñu ngi jaay kooku ñuy wax Garnacho bi nga xam ne ki daaw rek la fa dem AS Roma nag bokk na ci club yi ñuy tudd ci ne bëgg nañu ko Chelsea nag mu ngi cey xaar lu toll ci 50 millions d'euros loolu itam Fabrizio Romano moo ko dal di xam André Santos moom daal dinay signé contrat ca Manchester United 50 millions de livres sterling voilà loolu mooy li nga xam ne moom lañ ko jëndee ci Chelsea moom nag yàggul bi mu demee Chelsea ndax Brésil la jóge woon ñëw foofu voilà Chelsea appelé woon ko Strasbourg mu def ngandi saison daaw la fa la dellu si mu ngi nii benn saison la fa def saison bu baax tey ji Manchester United signé na ko moom Santos voilà dal dinay wax ne daal maanaam gént la woon ci moom rêve la bu yàgg bu ma yàgg am muy joué ci club bu mag bu toll ni Manchester United jamono bii kon dal dina fay dem voilà gannaaw moom ki nga xam ne mooy Yuri Tielemans moom tam dafay signé ca Manchester United Tielemans mi nga xam ne Belge la
nekkoon fële ci Aston Villa gis ngeen ko moo doon tagg capitaine équipe nationale bu Belgique ci monde bi moom Tielemans boobu dina dem signé fële ci Manchester United 41 millions moo doon clause libératoire am Manchester United dal dina koy teg ca taabal ji kon moom dina dal di dem ca Manchester United muy beneen militaire boo xam ne United dal dina koy signé voilà gannaaw bi nga xamee ne kat seen deal ak ñi di waa Atalanta dafa yàqu ndax bëggoon nañu signé kooku ñuy wax Ederson waaye nag mbir moom dafa mujj woon yàqu ci wàllum visite médicale ak yu ni mel Ederson boobu la sax dañu ngi wax ne ñii di waa Atalanta bëgg nañu ko proposé contrat bu bees bu bëggee juróomi ati contrat ñu yokk xaalisam mu signé waat voilà waaye itam am na yeneen club yoo xam ne ñu ngi koy topp bu fekkee bëggul signé contrat boobule ki nga xam ne mooy Diego Forlán xam ngeen ko ancien joueur Atlético de Madrid Manchester United voilà moom international uruguay voilà moom nag ancien international la moom jamono bi ab coach la moo yor U20 bu Uruguay moom nag la ñu jox tam équipe nationale A bu Uruguay kon jamono bi ñaari équipe yëpp moo leen yor fii ba li nga xam ne mooy mois de mars maanaam diggante bu fa defee ay résultats dinañu xool ndax day wéy continuer di tàggat équipe boobu am déet mais jamono bi moom miy coach U20 ya moom Diego Forlán xamoon ngeen ko ku mënoon ay coups francs la voilà moom mooy ki nga xam ne mooy tàggat équipe nationale bu Uruguay ba itam mu nekk ñaari équipe yoo xam ne moom kenn moo leen di doxal ki nga xam ne moo lañu wax Trossard voilà Leandro Trossard dafay dem fële ca Besiktas loolu transfert la boo xam ne moom itam sotti na jógee na Arsenal voilà nit ki suba ci guddi la war a dem Turquie signé ca Besiktas bi nga xam ne nee nañu daaw ba ren mu ngi koy topp 20 millions d'euros mu ay ci transfert boobule Thorgan Hazard rakki Eden Hazard la xam ngeen ko moom mi nga xam ne ku xarañ la woon voilà wala ku xarañ sax ba tey jii ndax ñii di waa Lens ñoo ko signé gannaaw bi ñu qualifié Ligue des Champions renforcer li nga xam ne mooy seen équipe ngir bëgg a dem toji Europe waa Lens ñoo def loolu kon Thorgan Hazard dal dinay dellu foofu li nga xam ne mooy ci France delluwaat na Lens ancien club am voilà war a ànd ak ñoom kon ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions yooyu la Trincao ancien joueur Barcelone la nekk ca Sporting Portugal moom portugais la dafay dem fële ci Arabie Saoudite signé ci Al Ahli bu Edouard Mendy remplacé kooku ñuy wax Riyad Mahrez bi nga xam ne jógee na fa voilà Mahrez contrat am ak club boobu jeex na boose voilà ñu dal di signé itam ki nga xam ne mooy Trincao bi nga xam ne mu ngi jógee fële ci Sporting 45 millions de dollars lañ ko dal di jëndee kon bu ñu sukkandikoo taskati xibaar yi transfert la boo xam ne moom